ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ba jox ko tey moom seet doomam bu jigéen yendut keroog ci kër nee na ko kii moo yor sa lépp àdduna ak àllaaxira na nga ko xam ba ma la juree laa la jur ba ma la bayee laa pare ci yow te li ngay sàkku ci man newatu ci man ma nga ca moom mais sëtam yi amuñ loolu tey fi mu nekk nii kuñ ko si defoon sa bàyyi moo lay merle woo ko naan ko bien na nga xam ne may mën a jaam gi sa kilifa la lu muy doonee kilifa du benn kilifa te doomam la ko def yii gars yi duñ koy netti mu delloo ko ci jël urus bi ak or ba joxaat ko waa ji daal di jébbalu waat ci moom sàkk ko bu baax bu ko amee la kon foog ñu tegaat nit ñi ci li nga xam ne moom la yàlla yonent bi wax te bàyyi teg nit ci ay pexe xam nga pexe nag du yàq ko ci xel sëñ Fallou li muy bari bari doole toog na ci Tuubaa gi rek doomam bu jigéen indi doomam sëtam dafa damaa bëgg bàyyi nga ñaanal ma ci mu am barke mu ñaanal ko pare ne ko waaye na nga fexe ba bu mu nàmp merum bàyyam ne ko yow mu ne ko bul merloo bàyyam bi pare nàmpal dimbale doom yi kon erreur bi bari na gàllankoor yi bari na waaye li ko sabab mooy li nga xam ne moom la yàlla joxoon yonent yi pour ñu aw ci bi ñëwee dañ ko bàyyi lii rek moo waral suñu problème nga xool ba tey yonent bi ni mu amee woon wëllëre bi mu ñëwee Medinatu Munawwara ba ñu dalal ko xare yu mujj am ba indi alal ji di ko séddoo kenn ku ne mu jox la bàyyi leen dañ ko sekk ba fi mu toog ne ko ah ñun de ni nga ko séddalee jaaxal na ndax ñun gis nañ ni jox nga ñëpp ba mu des ñun waa Medinatu Munawwara mu leen xanaa gëmu leen ni yàlla man la yónni ci yéen mu ne ko ah kay mu ne kon war ngeen gën ni lu ma def loolu mooy li gën daal di taxaw kenn tontu ko mu leen waaye yéen nag war ngeen maa mën a tontu ñu ne ko luñ lay tontu mu ne mënoon ngeen maa wax ne biñ la weddee ñoo la gëmoon biñ la génnee ñoo la fatoon biñ ñëwee séddoo suñu alal ak yéen ndax dégg ngeen li ma wax moom liñ ko waroon wax fàtte ko moom wax na leen ko moom ñu wax ko nga xam ne kon nangu na dëgg jógee feneen dal ci kawam mu ne ko waaye ndax duma leen bëggalee bu ëllëgee bu ñëpp séddoo alal ji yéen ngeen jël Muhammad Rasulullah muy seen alal booba lañ xam ne bu faatoo kon fa lañ koy denc dafa la faatoo loolu wëllëre moo koy sabab kon temps bi gudd na te jot gi amut te fi mu nekk nii wax dëgg yàlla man lii ma ci kii sax foogu moo ni dinaa ko ci wax waaye nag wax dëgg yàlla bu temps bi demee nii wax dëgg yàlla ngeen tëj seen daara ñëw toog fii li may wax ngeen gën ma ko xamit il faut ma wax ci loo xam ne ñun ñëpp nañ ci bëgg kon yonent bi sànn wóllëre digganteem taalibe yi sàmm na wóllëre digganteem ak soxnaam yi waaye fatu màkk bi muy dugg si màkk lu mu wax buñ demee ba dugg màkk ngir bañ coow rek biñ bindee tàmm bi laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah Abu Sufyaan ne ko Muhammadu Rasulullah gi moom dañ koy dind mu ne Seydina Ali wax ma fu mu toll ñu dind te boobu moom Muhammadu Rasulullah mais bëgg na jàmm ndax màkka fu nee na màkka falaa juddoo falaa yaroo falaa màggee foofu laa gën a bëgg te foofu lañ ma génnee waaye bëgg jàmm ji rek tax na mu dind loolu keroog bi muy dugg si màkk lu mu wax bu leen laal jigéen bu leen laal ku daw dugg néegam ku làq ci kaaba bu leen ko laal waaye ku dugg kër Abu Sufyaan nag leen ko te la ko naqar yëpp fa la ko jëlee ngir lan bëgg a delluwaat ci ay bokkam ànd ak moom kon kenn ku ne war nga xam ni nit mën ngaa ëppale say bokk waaye kenn mënta ëpp say bokk ndax li tax moo leen ëpp mooy bokk nga ñoom ba pare te créé woo ko te mënoo fexe ba génnaat ci yooyu yëpp muy nga xam ni jikko yu simple la pour ñu doon dellu si na Makka reyut kenn xuloowut xeexut keroog Hind bi naan Abu Sufyaan xanaa ndax ñi ñoo nekk ci dëgg daf na ko wallaahi ñi ñoo nekk ci dëgg Muhammad nanguwul tabax yi waaye xol yi la nangu te loolu muñ moo ko ko may ak xaar yàlla ak kenn ku ne moo jox la lii sa cër nga xam ne daan ko jël cëri kenn di ko jox kenn donte mooy doon yonent bi daan na toog di lekk ak taalibeem yi Aboubacar Omar Ousmane Ali natt leen ci bis boo xam ni dafa toggalu ndab def ci benn morso ndawal jot ko puus ko ku ci des ñu koy puusante ba mu ñëwaat ci moom mu ne leen xanaa da ngeen bëggul teraanga gi ma leen defal ñu ne ko ah kañ waaye kenn ku ne da ko yéene moom kon ñun taalibe yi war nañoo kenn ku ne nga yéene sa bopp li nga yéene sa bopp
day tax li ngeen bëggoon ma am mu ne ko lii laa bëggoon ci yéen moo tax ma def ko noonu kon yàlla suutal na ko ci waaye jamono taalibe ak sëriñ àdduna naa ngi gën di yàgg mu ngi gën di wàññeeku mu ngi mel ni muy gën di jeex te bu jeexee li fi nekk dara du ko jar kon yéen ndongo yi na ngeen laxasaayu xoolee seen sëriñ yi comme seen ndey ak seen baay te xam ne ñoom ñu ngi def yéen soo xam ne seen baay buñ ko mënee defuñ ko seen yaay buñ ko mënee defuñ ko te it jéemuñ ci dara nit nag dafa am xaq ki la jur ak ki la yar ak ki la jàngal li tax nag barke mënta nekk ci ndongo yu bari dañuy fàtte xaq ku leen jur fàtte xaq ki la yar fàtte xaq ki la jàngal xaq yooyu nag bu dajee ci yow bu ëllëgee yow ma yafirul mar'u min axiihi googu lii moo koy sabab sëñ Sakho ngay ñëw daw lu tax ngay daw sëñ Sakho parce que sëñ Sakho moo la jàngal alxuraan ba nga mokkal sëñ Sakho moo la jàngal xam-xam waaye keroog la nga gis féetal lu bàyyi ko ba yowmal xiyaam jot ak yi war a ñëw nag ñu ne Sakho ngi ñëw nga takk la nga yor nga xool sa yaay ni mu sonnee ci yow ba màgg ba nga màgg lépp nga mën ko nga won ko ginnaaw ñu ne sa yaay nga ne nga takkaat jublu sow nga xool sa baay ni mu sonnee ci yow te dafa loo ko dara ñu ne sa baay ngi ñëw nga takkaat ko ginnaaw loolu mooy yow ma yëf mag mi ne ak yi ummi loolu ngay dégg noonu ak yooyu moo koy waral mais dawoo nit ki ndax ragal ko mais yaa ngi koy daw ndax xaq yi dox sa diggante moom mataloo ko yàlla nu ci yàlla musal yàlla nanu ko yàlla fegal yéen xale yi na ngeen gën a góorgóorlu toppatoo sëñ daara yii yéen sëñ daara yii na ngeen góorgóorlu toppatoo xale yii te xam ne xale yii alalu yàlla lañ alalu yàlla lañ ndax wax dëgg yàlla ay xale lañ njàngale lu métti la ngeen bàyyi seen jot yëpp ne ko ci ñoom waaye yërmande bi ngeen leen xool na ngeen ko yokk ndax bu nawet jotee ba nga gis xale yi traversé digg bi ñëw bongore yelwaan yi ndeysaan dajale seen yoraat traversé digg bi ñëw ku ko gis mu métti la waaye xam naa ne yéen la gën a métti waaye mun leen ci dara waaye ngeen xam ne nag loolu mooy yoon wi ñi fi baax ñëpp ci lañ jaar yërmande googu nag bu nekkee seen diggante lépp lu ngeen bëgg rek yàlla dana ko jàppale te ngeen moytu dóor yu métti ci xale yi man mii day roon naa daara di jàngale te benn bis ma am benn xale boo xam ne xam naa ko sax ma sant ko mu bañ ndax man bëgguma dóore sax ma dóor ko bi ma ko dóore ci guddi gi dañ ne ma bu ko bul dóorati xale yi ndax xanaa xamoo ne xale yi maqaama anbiyaa u lañu lii moo ma tax bàyyi jàngale te yenn saa yi nga jàngal ku la gën fuuf bàyyi ñes mi jaara la jàngee ka ko doon jàngal est-ce que xamoon na nii lay mel day dal ko ne mën ngaa jur ku la gën mën ngaa jur sa imam mën ngaa jur sa sëriñ mën ngaa jur sa buur bu fekkee nag ñëpp da nga leen def ni ñëpp a gën yow yaa bon yàlla mën na la mën a mais fekk yaa ngi jël sa bopp bu ñëpp jëwee nga teg ko ci kaw mën nga cee bañ a mucc ndax iblis fooy liggéey la ba suñu borom waaye alkibir rek moo ko yàqal muy rëy waaye ne moom mooy nangam suñu borom na ko yow doo ci lenn yaa ci gën a tuuti génne naa la ci bis ni ki tey bokk tuuti kon na ngeen moytu rëy ci kanamu ndongo yi ndax ku nekk ci seen biir imaam yi ngay dégg nii tey ci fii lañ jaar yéen ñii dina jàngal ci fii ngeen jaar te kenn ku ne xam nga ci sa bopp loo xam ne sa sëriñ xamu ko woon ci kon nañuy bàyyi xel Sëñ Tuubaa loolu mos na ko dal ci daaraam nee nañ kenn ci seex yi dafa am kenn ci ndongo yi ku faatu mu denc ko xam nga sëriñ si dañ daan gëstu te seet nag fu mu nekk mu gëstu ci ko ci baatin fu mu war a ne mais gisu lu ne mu def ko gisu ko mu ñëw yor ñëw fekk sëñ bi toog mu nuyu ko mu ne ko xew mu ne ko moom ne dafa am ndongo mi kenn ko ci faatu te da ko wër ci barab yëpp te gisu daal moo ko jaaxal sëñ bi toog ba ci kanam ne ko am na xaritam bu mu doon àndal diw boo demee nga laaj mu ñëw ci dawaar yi xale yi dem ci daara ci tool yi mu ñëw ne ana diw mu ne ko maa ngi nii ñëw nuyu ko ci taata garab gi sukk di ndongo ko lan la mu ne ko diw de dafa faatu ma wër ko fa na gisuma ko ma dem ci sëñ mu ne naa la ko laaj mu ne ko fa ma ko denc nga yegg ko te mu ngi jàngal xale mu ne ko fa ma ko yóbbu yow yegg koo foofu te xale ba ci daara ne leen bàyyi xel ci xale yi ndax alxuraan suñu borom bu demee ba daan buñ dee bujum jamono su ma sottee ndaw ci suuf xale yi ndaw yi jàng alxuraan ñooy tax ak mala yi boobu mag ñaa ngi te tudduñu ko te leen bàyyi xel ci xale yi ndax lu am solo la boo gisee sëñ saa yu daan sonn ci xale loolu moo taxoon
ndax nee na dafa gis ni sëñ bi buntu bu ne may nañ ko ko mais buntu àjjana bi nga xam ni dundal xale ak bégal xale dafa gis ne loolu dafa mel ni dafa xawoon manqué ci sëñ bi ndax amatoon jot gi nee na loolu mu déngoon ko Saliou mu defal ko ba benn bis nag mu ne ci daara ji nii am benn xale bu dóor moroom ki mu woo ko ne ko sama daara ji bëgg ma fi dóore boo fi mënta dóore dama boo mënta bàyyi dóore bi dama bëgg nga génn daara ji te xale bi jóg dem mu toog ba ñu kanam ne anam ñu ne ko dem mu ne wooy na xale bi ko ñëw mu ne dabil ni ko xale bi ne ñëw ma mu taalu otom topp xale bu boo kenn laal bu demee ba jub xale bi taxaw na ko mu ne ko du yaama daal maa ngi def mu topp ko di ko yalwaan di ko saraxu di ko yalwaan di ko saraxu ba xale bi nangu mu dugalaat ko ci daara est-ce que nekkul mbiram keroog ci xale boobu la nekk te boobu mooy xalif général de tous les mourides loolu dal na ko kon nañu metti saaga xale yi nañu boo demee sax am na mag ñu ne ci biir di ma dégg waaye na ngeen ma fasaale te bañ maa def dara dégg ngeen mu ngi noonu yooyu yëpp day ne ci biir gone yi ndax am na ci ku ma ci mës a nett loo xam ne du ma ko mën a nettali fii ndax soriwul jotaay bi te ci ay xale rek la ko dal kon nañ yërëm xale yi te dimbale leen nga xam ne yooyu tamit ku yërëmoon xale la ku daan dimbale xale la te ku daan bégloo xale la nañ def loolu yéen it nag ni ngeen xoolee ñii comme seen ndey ak seen i baay xool leen def leen ay kilifa te bañ leen a sonal te saa su na ngeen leen di yéene jàmm ak seen njaboot ndax li ngeen bëgg bu ëllëgee nga am ko comme ni ko sëñ Diagne waxee sànq ci diggante ne ci kër sëriñ bi di lijjanti soxna sëriñ bi di lijjanti njabootu sëriñ bi loolu amul taalibe bu benn njëriñ bu ko defee fi mekk ni waxtu bi guddi na te xam naa ne wax dëgg yàlla dama ko jéem rek mënuma ko ñoo ngi leen di toog di leen baluwaat ak di leen jéggalu di leen ziar di sàkku ci yéen ñaan ngeen ñaan yàlla defal ñu wér defal ñu xéwal lépp lu ñu sàkku ci lu baax ñun ñëpp yàlla defal ñu ko di ziare sëñ bi doog a dugg si léegi xaw ma ko c'est Souleymane Niass kon sëñ Souleymane ñu ngi lay ziar di la balu ak di sàkku ci yow ñaan di rafetlu yu jotaay bi ndax mooy sa doomu Tooma nii rek la ñuy bëggalee taalibe ndax fii sori na te xam nga ne fii boo fi ñëwee wax dëgg yàlla xanaa xalaatoo loolu mun takaa jox nga xam ne amu ko waaye nag nii ngay def mooy tax mu am pas-pas ci yow mooy yokk passeefam ci yow mooy yokk cofeelam ci yow mooy tax ñii xam ne ki mu àndal kat bàyyi na ko xel nii nga ko defee nii rek la taalibe bi rek la ànd ngir yàlla rek kon man rafet naa sa jotaay ci moom ndax jotaay bi moom bu dee benn jotaay la yow yaay borom jotaay bi ndax sa doomi sëriñ moom sa sëriñ la te man chaque fois daf ma leen di tudd man nag du sama taalibe mun taxaa du sama taalibe sama wëllëre la di sama xarit bëggal ma boppam di ma seet si di waxtaan ak man di ma sëriñam jàngalu ma ko alquran jàngalu ma ko xam-xam tarbiyu waaye nag yàlla booy nañu boole koo xam ne lu dul yàlla xaju ci kon ñu leen di seedal loolu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh macha allah alhamdulilah waxtaan nga li nga xam ne kaw na suñu jot man de ba may jokko moom su guddi gi mënu maa ngi di ñëw waaye day nga waxal mbooloo mi nanga ma ngantal na mënu ma waxtaan lu bëri ndax dama xaw a jagati jógee si ay voyage bàyyi léppam ñëw fii kon su waxtaanee temps boobu yem nii waxtaan dundalaat xol yi soñu mbokk taalibe yi ku nekk mu jël sëriñ boo xam ne jox la pour nga yóbbaale ko kon alhamdulilahi rabbil alamin di sant yàlla di ko ñaan yàlla dëgëral ko may ko fan gudd ak wér-gu-yaram lu mu bëgg liggéey si yoonu Xaadimu Rasuul na yàlla may ko wo lu mu bëgg yegg tim si ahlu badar kiram am na si borom fay ko te yeggal ko si barki Baay radiyallahu anhu di profité di nuyu tim Farokh TV mi nga xam ne dafa jóge Mbuur di nekk benn Farokh TV dara ñorul leen ruusi diine liggéey yàlla liggéeyantu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon suñ déplacement bu Mbuur ñëw fii ngir jotaay bi mu nekk jotaay boo xam ne mawlidu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ñu jël ko pour jàllale ko si àdduna bi kon maa ngi leen sant di leen gërëm waaye di leen sant si kàddu sëriñ bi ak si kàddu mbokk taalibe yëpp kon sëriñ Modou ñu ngi lay nuyu nga jot a nuyu sa mboolem ñi nga xam ne ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare ñu ngi jëm sëriñ Ousmane Cissé sa Mbuur mi nga xam ne moo ñu jàngal xam-xam di jël sonn si ñun guddi ak bëccëg lépp lu ñu xam bu ñu koy taataan di ñu ko wàcce suñu ko pour ñu mën a xam dara
fu ñu mën a jëriñ la ñu mën a toog wax lenn ci xam-xam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare di nuyu tamit suñu pap bi nga xam ne mooy taxaw foofu suñu lépp suñu appartement bi ñu nekk ak suñu lépp loo xam ne suñu jumtukaay la foofu ñu ngi koy nuyu Papa Cheikh Fall ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara amul dara loo xam ne manqué nañu ko foofu ndax ki nga xam ne Adama Awa ngeen bokk moo jël sa en charge lépp di ko fay sa weer te xamantoo leen du sa mbokk du dara kooku amuñu fayal ñu ngi koy nuyu si kanamu sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal yàlla dëggal ko yàlla sàmm ko ci barki baat bi yàlla kon sëriñ bi dama leen may rek nga sëriñ bi nuyotal sëriñ bi Cheikh Mamadou Souleymane di ñëw nekk suñu xalifa nekk suñu sëriñ nekk suñu wasila nekk suñu buntu ci Cheikh Ibrahim nekk doom ci Papa Mountakha mi nga xam ne suñu wajju bu góor moom la ñu tuddee mu nekk ñu bëgg lool te sopp ñu moo ngi seede ci kanamu sëriñ bi Cheikh Mamadou Souleymane moom ñu mën a waxee sëriñ bi moom yàlla rek moo ñu boole ñu ngi ko waxee amul leen lu mu ci takraaraat lu nga ko déggee rek noonu la mi ngi ñaan yàlla nga ñaanal ma ko yàlla guddal fanam may ko wéram ci barke Baye de yàlla am kon Mbow dama bëgg nga tijji sëriñ bi rek mu barke mu safante sëriñ bi ñaan ñi yeewoo ko incha allah na guddi billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه المقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الحمد لله ngi sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne mooy weer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tey ku jullit nekk rek yaa ngi kontaan yaa ngi bëggee weer wi suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam weer wi terwaan daf daan ndokkeel boppam di wax ne hanihan li Ibrahima laha hilaaluhu hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu alhamdulillah ñu ngi nuyu suñ papa yi fi toog suñ mag yi fi toog suñ yaay yi fi toog ak suñuy rakk ak suñuy soppe di wax ne kër gi ñu toog tey benn la rek ci suñ pàkk yi ndax Muntaxa mi ak magam Cheikh Ahmed rakam Jibril ak suñ yaay ji benn famille leen buñ delloo ñun ñu ñëpp sama côté baay xëy na loolu Ahmed mi xam na ci dara te am na mu si jotoon a leeralal ba tax na Muntaxa lépp lu mu mën ci xewle maa ngi koy wax rek di ñëw ci yoon ma ko bu ñëwul rek xamal ne dañoo mënti ñëw dafa fekk ne mënti ñëw ma ko insha allahu taala bu suba gàmm fekkee ne yàlla may nangu ko insha allah dana ci alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ci loolu ndollal la ba tax na ñu ngi rafetlu Seydil Muxaadir mi nga xam ne moom lañ fekk mu yore woon microphone bi suma nuuru lan la Cheikh Mouhamed Nuurul Majid macha allah tur boobu am na lu muy tëkkale yal nañu yàlla wuyu ci barke Majid ak ci barke Nuur wax dëgg yàlla mu waxtaan fi waxtaan boo xam ne waxtaan wi ñu soxla ci jamono ji ñu toll nii mu laaj tamit ay dégg-dégg ndax buñ delloo tuuti ci gannaaw xëy na fekkee wuñ ko ay mag ñu nettali nañu nopp dana mag mag ñi buñ ko waxee mooy Omar Fuutiyu Taal maam Alaaji Malik maam Cheikh Ahmadou Bamba maam Alaaji Abdullah Demet biñ ñëwee bëgg a samp li nga xam ne tey wér na ne Sénégal gi bu yàlla xeebee
jaamu buñ koy jaamu wala bëgg giñ bëgg diine am na ku ne ma perte na moom yàlla ma ne ko déet mu ne ma perte na ma ne ko lu tax nga wax loolu ne ma tukki naa fu bëri Afrique gi mu ne ma daanaka mën naa laa wax ne sëriñ bi amul fu ma tàgg fu ma tëgg sama tànk ma gis leen niñ taxawu diine waaye boo dellu see Sénégal gis niñ fonkee doomu aadama gis niñ bëggee nit gis niñ bëggee diine moo tax ma ne la bu yàlla xeebee liñ koy jaamu ci personne ma ne ko mën nañoo jàll ci leneen kon ba tax na bu ñuy waxtaanee gën gi mbindéef loolu mag ñi dañoo wax ne inda zikri saalihiina tatanazzalu rahmaan waaye am ku ko laaj ne ko maada yanzilu inda zikrillah mu ne dafa tiit ba xam imam Shaafi la xaw ma imam Ali mu ne bu ñuy waxtaanee nit yàlla yiw yi dafay wàcc maanaam xol yi dafay raxasu dañuy am leer dañuy am jàmm nit ñi dañuy am dal mu ne ko bu ñuy waxtaanee yàlla moom mu tiit ba xam kon bu ñuy waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moog yàlla duñ benn bàyyi mu ne noo leen mën a xàmmee mooy kiñ may ak ki may ndax am na benn xista ñuy wax rek naan al hikaaya min junudillah dafa am sëriñ bi sànq fu mu tolloon ci waxtaan bi xista bi ñëw ci man ñoo wax ne Jibril alayhi salaam yàlla daf ko musa woo yow dama bëgg nga wëral ma kawnu bi yëpp alam bi yëpp indil ma ki fa gën a bon mu ne yéeyaay dafay topp ndigal loolu mu ne bi mu wàccee wër ba sonn gisul dara bi muy dem rek gis benn xaj bu dee ba medd mu ne xanaa ma jël li yóbbu ko mu ne bi mu demee bo juróom-ñaareelu asamaan waaw man su demee sax lan laay wax ci lan laa ko xamal daal di dëpp delloo ñëwaat ne ko gisuma dara mu ne ko ana loolu ngay doon indi mu ne ko boo ko doon indi rek ma far la place yi sa place kon moom la sëriñ bi doon wax sànq rafet jikko yàlla moo ñu ko sant tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu man nag wax ci mbooloo dama ko mënul ndax xëy na xam-xam bu néew la wala damaa ñemewut nit waaye wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla Sénégal gii réew benn arab dafa dajeeg imam Hassan ñuy waxtaan ci wàllu àdduna radiyallahu anhu imam ne ko ñun suñu réew yi amuñ pétrole amuñ jamaa yooyu yëpp feeñagut amuñ or waaye am nañ mag ñu baax naar bi ne ko mag ñu baax ñooñu ñooy pétrole bi ñooy jamaa bi ñooy or bi te loolu ku génn rek ku tukki tuuti rek wala ku dox tuuti rek danga gis ne loolu mooy dem moo tax nañ sant yàlla mag ñi dañoo bëggante mag ñi dañoo baax gàmmu bi passé rek Sëriñ Muntaxa yoon nee na délégation bi jóge Touba màggal ba moom jaay xalifa bi yebal na ñu dem mag ñi noonu lañ menoon dañ daan ràbb di ñaw di boole moo tax jamono bi tey dafa yàqu bu duggee ci internet bi di bëri sax di koy ñaaw nit ñeme naa toog caméra boppam wax lu ko neex ndax lan diine ñu ngi koy xeex ci boor bu nekk waaye Baye Niass mu ne xeex bi gën a métti ci diine xeex bi kay ni noonu di xeex mooy xeex bi nga xam ne doomi diine yi wala doomi yi nga xam ne ñooy woote woon lislaam ñoo koy xeex boobu moo ci gën a métti moo tax lislaam kanam rek la jëm ba ilaa yawmi diin moo tax bu ñëwee fii fekk fi ndaw yu mel nii nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass sonnee ndaw la moom tamit boo demee ca diwaawini sitt am na benn xasida bu mu fa def mu naan alawtul bihaara zaxiraati wa innani alawtul qura wal mudna balhal jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi
misaala dégg nga de mu ne moom dem na ba màgget waaye mu ngi yéeg ci bato yi mu ngi yéeg ci avion yi mu ngi jaar ci géej gi mu ngi jaar ci saxaar gi te loolu yëpp yaramam attunu ko waaye lu mu ci jublu yëkkati diine lislaam ak wan ndaw ñi nga xam ne ñoo war a ñëw misaal boo xam ne danañ ci mën a tegu kon alhamdulillah waaye ci boppam moo ñëw ba sama kër naa la ko doy def ñoom lay xaar ngay jugal ci semaine rek lay toog loolu mu ne ma yow yaa ngi lay xaar semaine wax naa ko yow de sa waa ji def maa fekk laa jóg lu baax ñëpp ko bokk waaw loolu laay seedal li nga wax noonu rek jërëjëf kon alhamdulillah wax bi mën a bëri ndax jotaay bi yàgg na ci xew-xew gàmm lañ jugee ñu ngi ñaan yàlla yal nañu yàlla wala dimbale waaye dafa waxoon ne ku yàlla jox diine ju gën ci diine ji téere bi gën ci téere yi yonent bi gën ci yonent yi waroo def sa bopp dof ku jug nax mu ne nag ñu bëri dañuy wax ne sëriñ waaye xàmmewuñu sëriñ ak buur sëriñ mu ngi ko doon wax sànq mu ne ñu bëri duñ ay sëriñ ay buur leen dañuy dagg waaye tamit taalibe yu bëri topp ne duñ ay taalibe ay dag leen rek te loolu mooy li am boo xoolee jamono bi wallahi alazim bu yàggul rek dama ko xamen man koy ma ne ko tey ma riirandoo wala man la gi bëri na man la gi bëri na bëgg a feeñ wala bëgg daraja wala bëgg ñu ne yow la mën naa lay xaw ji rab kon yàlla boole jubal sëriñ bi Muntaxa gërëm na la Muntaxa sant na la yàgg na ma wax say wax waaye tey la yàlla dogal ñu soog a gisee waaye dëgg mu ngi lay gërëm ci yoon bi nee na ma gërëmal ma sëñ bi ndax waxtu bu sama bët fonkee mu fonk ko waxtu bu ma jaaxlee bu ma demee ci moom sama xol dal te dëgg loolu yaa ngi koy wax rek sa jeexal jotaay yaa ngi Muntaxa mii du sa taalibe waaye sa wëllëre la sa xarit la sa àndandoo ci yàlla la kon alhamdulillah ma kaana lillahi taam fasal ma kaana fasal xam nañu yàlla rek a tax nga ànd ak moom ñu ngi sant ñëpp ñu ngi sant sëñ daara yi teew ñu ngi sant képp bàyyi yitte ñëw ngir teewe jotaay bi te lii moom la yàlla namoon ca aras ca ëzël kon tey bu amee rek laa xarwa alhamdulillah xale yi jàng am na leen yàlla may alquran am na leen yàlla may xam-xam buy jëriñ xam-xam boo xam ne dafay jëriñ mu ne ndax buñ yarut xale yi ci biir kër gi bàyyi leen ci mbedd mi rek ñuy def leen neex buñ demee ba mel nu leen neex bu fekkee ne safaan la ñun lay dellu si rek ñu nekk ci biir kër yi kon xale yi dañ leen war a yittewoo xale yi dañ leen war a yittewoo sëriñ daara yi amuñ seen fay amuñ seen gërmaande waaye yàlla am na loolu mën na loolu yal na yàlla taxaw leen yal na yàlla kàttanal leen yal na yàlla jox leen seen càkkutéef ci zaahir ak ci baatin yàlla mën na ko am na ko ñu ngi koy ñaan ci barke weer wi nga xam ne moom lañ nekk yal nañ ko yàlla defal ñu ngi sant suñu yaay ñu ngi sant jigéen ñi yal na yàlla gërëm jotaay bii amul sikk sàkk ne bokk na si jotaayam gërëm kon alhamdulillah ñu ngi gàttal di wax ne in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum إن قلم الأنبياء فاق أرسال الأنبياء فاق أرسال بار سرنا وصنائي سمس رصد واقتداء ما الأنبياء فاق إن قدم الأنبياء فاق أرسال الأنبياء الأنبياء بار
وسرنا وسنائي سمس رصد واقتداء نقل ما الأنبياء فقرزا جنة القلب انتدائي لملاسي وسرائر خنما الأنبياء فقرزا دائما فيك بداري وذكاري وفناي هام قلبي طال وجدي وصفيري وبكائي أنبياء فقد وأنيني واختراقي في سماء ومساء أنبياء فقد بها سهرني طيف خيال من حبيبي عيناي الله في القلب مكانا مستعيلا لسواي